sëriñ Fallilu def ko bëggoon ci ak teel moo ko teete ci diine taalibe muy xool loolu mooy li waral ni mu fonke Qur'aan moo ko may mën a muñ xayte ñàkk caaxaan sëñ Fata bari ngor fonk ak kilifteef ab sëriñ la bu dul wax ci kaw wax ci suuf hey bagaay li waral kenn du réew ba koy ñaaj dëggu gaay li waral munta ànd ci tooñ tabbu dul wane wooy sëñ Fata na ngeen laaj maslukat ya fa baaxoo di dem de duñ xaaj aka fonku juma jumaam ja day teel buy ziyaar sëriñam mbég ma fes na ngeen xool bëgg fallu bu doon lambu sëñ Fata daan noon bu koy wuta nax sax ca lay wutew yoon bëgg fallu bu doon lambu sëñ Fata daan noon bu koy wuta nax sax ca lay wutew yoon bëgg fallu bu doon lambu sëñ Fata daan noon bu koy wuta nax sax ca lay wutew yoon sëriñ Abdou Fata ñii nga mel dañoo neex mat nga sëkk sëriñ am la doy na ak féex doo tànqamlu sawa kër ci itte jum doon ñëw nga fee sama kër baay ma gis ko ay yoon bis bu tiis ba mu wàcceeb liggéey nga teewaat nang ko waajale moo tax ba kenn farul tiit sëñ Fata li nga def weeru koor dama waar naaj wu tàng nga jug dal di julli tusbaar ñëw baqiya ñëwee ñeewantal nga fartoog tiim ba mel ba di ñaan muy lu kenn mësul foog ku lay ŋaññi xamul saw doxin ci soodaan baate muy ku la bañ far taxaw di sab noon ku lay ŋaññi xamul saw doxin ci soodaan baate muy ku la bañ far taxaw di sab noon buur na yokku sa fan ray ñu bon ñi lay xaar may la ngay gën a wér mel ne Abdu Jàmbaar doomi sab fere Xaadim Ture fi doon jéem yii bayit ci wolof ndax sa jëf da koo yéem may ko fat hubu wér def ko jant njolloor yaa jubóog sa sëriñ sab sëriñ jubóog buur xat mu naa sama way buur bi maa ngi yalwaan salaatun wa salaamun ci sibtu adnaan a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi nuyu suñu kilifa suñu sëriñ suñu waajur Cheikh Ahmadul Badawi di ko jox ab siyaare bu mag bi jóge ci Cheikh Mahamadul Fadel suñu rakk jóge ci ahfaatu Cheikh Mahamadul Fadel jóge ci njabootu Cheikh Abdoul Fattah góor ak jigéen mag ak ndaw ngir mu tegal ñu ko ci loxob xaritam sëriñam mbokkam Cheikh Abdoul Fattah di jéggalu bu baax ndax li xew jamono ji xew ci ñu bari dafa xew ci man mooy li ñuy wax girib ak soj moo taxoon ma bëggoon rek ñu jéggal ma waaye ndegam ndigal la ñu nañ ci waslu suñu àq rek ci turu Baye Ndam Fall ak Serigne Cheikh Abdoul Karim ak Cheikh Ahfad Cheikh Modou Fadel yëpp ci turu Serigne Maam Cheikh Sarr mii toog soxna Caara Sarr ak soxna Nogay Fall mi nga xam te ne bi moom lañ tuddee bis bi yaayam soxna Kunta te ñoom ñëpp ñu bokk ci Ahfad Cheikh Modou Fadel yi ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp ci seen i teewaay yu rafet te li leen xamal ne lii li sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi waxoon rek moo ko waral mu di mbokk te bokk na ci li tax ñu woote bis bi mbokk yu daje ba mën a gisante
ndax taaruf bu amee rek taxawun day daal di am, bu xamante amee rek dimbalante day daal di am. te loolu rek moo tax suñu rek sëriñ Abdou Cheikh Mouhamadoul Fadil di woote bis bi te yàgg ko woote lool. suñ borom suturaal ma man ma bokk ci ñi nga xam ne su fekkee ne mas naa koo tardé benn yoon la wala ñaar ci li ma xam ak li mu yàgg-yàgg. ak mbokk des koy bokk moo waral ñu def lii ñu def. keroog bi mu jàppee bis bi mu koy wootee ñëw na sama kër, ñëw ci njabootu Cheikh Abdou Fatah yëpp yëgal ñu bis bi. yàlla dafa degal keroog yënduwuma sax sama kër ndax mbokkum taalibe moo xam ne dafa faatu woon ci ginnaaw ndindi bëggul sëriñ bi yable woon ne nañ dem miraas ko. keroog bi may ñëw sama kër takkusaan jot na, waaye teewut pas-pas bi mu ci am ak yitte jéeg yéene ji moo waral ma dagg sama yitte yëpp ngir war koo teewe. Cheikh Mouhamadoul Amine mi nga xam te ne moo jiite kër Cheikh Abdou Fatah ba ci soxna Fadilatu mi nga xam te ne moo ci gën a tuuti, ñun ñëpp ñi ngi ànd ak moom bis bi ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak bokk. ndax li nga wax léegi rek ak bokk moom li ci ëpp solo mooy nawlante, ndax Sëriñ Abdou Fatah moom ñoo ko bokk, kenn ëppaliwu ci kenn. lii rafetal bokk gi nag ci ñun la, du ci Sëriñ Abdou Fatah. ñun ñoo war di seetante, di yëgante, di déggante, di kenn ku nekk yëg li sa morom nekk. loola bu amee rek Sëriñ Abdou Fatah day bëgg. te loolu moom mii ngi mooy Cheikh Ahmadou Fadal lu mu ci man lépp mi ngi koy def. di nuyu Baye Fall yi nga xam ne ñoo fi teew. maa ngi nettali léegi Serigne Mame Cheikh 1983 dama ànd ak Serigne Saliou ñuy gane ji Serigne Modou Ablaye Fall ca Njaareem. bi ñu ñëwee ci digg bëccëg bi si kër seeg yëf yi tubaarkàlla masha Allah ci digg bëccëg bi la taw Serigne Modou Ablaye Fall faatu. ñun ñi ànd ak Serigne Saliou yëg nañ ko, waaye kenn yëgalu ko Serigne Saliou. loolu moo di Baye Fall yàqul dara ci ngan bi la ñuy sikkar rek xéewal yàgg yëpp ña ngi koy def. waaye Serigne Saliou mi nga xam te ne bi moo ñëwoon di gane si li ci gën a neex ci wàllu bokk soxna May dafa xëyee ci Touba ñëw Njaareem xaar Serigne Saliou mu waaj ñu ànd dem gane ji Cheikh Modou Ablaye Fall. te loolu li tax mu am solo li ko sëñ Alla Ndiaye Cheikh Ndine doon waxee léegi rek Serigne Saliou muy seeti Serigne Modou Ablaye Fall Ndar soxna May xëyee Touba dem fekk ko ca këram ñu àndandoo waaj ànd ak ñun donge yi ñu dem yendul Serigne Modou Ablaye Fall ba ngoon. ci digg bëccëg bi ab taawam faatu kenn yëgalu ko Serigne Saliou loolu ak taali bi mënu ko weesu. kon jërë ngeen jëf Fall ñu ngi leen di siyaare di jël siyaar bu tedd bu mag teg ko seen loxo ngeen yóbbul tegal ñu ko ci loxol Serigne Modou Aminta sëñ Amdi Khady Fall ak soxna Nogoy mi nga xamante ne bii mooy moom lañ tuddee waajuram sa bis bii. ci wàlluk taali bi Serigne Saliou ña da ngaa wax lu am solo léegi Cheikh Abdou Fatah benn bis dañuy waxtaan mu yëgal ma ne ma. bu demee bitim réew ment loto yi muy yor sax bu jeexee du ko nangoo sànni ca dëkk ba ndax Touba gi ñu ko jëlee mu ne ma dama koy delloo ko jiwaat sama saak ba egsi Touba doog a seet fu ma ko def. benn bis mu julli tisbaar ba noppi ci kaw jullikaay bi lu mel ne ak wëñ nekk ci mu woo ma ba ma ñëw mu ne ma jëlal wëñ gii ndax bëgguma koo jël féetale ko fee ndax wet gii daa féete ak sëriñ bi moom mi ngi ci biiru saalam. waaye nee na wet ga féete ne bëgguma ko faa def ndax daa féete sëriñ bi ndax sëñ Fall daan bàyyi xel lu mel noonu. mu ne ma soxna moomi am ko ñu wax xaadim deer koo xam ne ndeysaan këram la nekkoon ba léegi ma nga fa mu am ay gan waxtaan ci biir gan ñi ba ci yàgg mu ne ko xaadim jaaral ne ci ginnaaw far fàttali ko ne xaadim la tudd mu ne aha sëñ xaadim jëmal ne ci wàllu geet ba ñu tudd ginnaaw googee mu tudd ngir sëñ Tuubaa mi ngi ko tudd. kon ñoom li ñuy wax ci taalibe bi ñoom dañ ko fees dell ku dem ba boo demee bitim réew ment lato bi nga yor sa poos bu jeexee sax doo ko nangoo bàyyi foofu ngir jëmmi sëriñ Tuubaa kon loolu nga wax ci Sëriñ Abdou Fatah mooy dëgg gu wér kéngi te loolu noonu lay doxee. sëriñ Fallu mi nga xam te ne bi moo woote lii daal ñun ñëpp ñu àndandoo wuy si ko mbégte lañ ci am te fas yéene ko ànd ak moom ci lépp. ndax moom ci jëmmi boppam dégg naa mu wax ne bu ñëpp ñëwoon te ñëwuñu ñun amul la ko gënal bu kenn ñëwut te ñëwit loolu sedd na xolam. ñoo ngi koy xamal ne ko ñun de fa suñu yéenee wax ci suñu làmmiñ loo xam ne yaquluuna bi alsinati maa laysa fi qulubikum loolu moom fa suñu yéenee bokk ci ña koy def wax loo xam te ne bii ci suñu làmmiñ la yem waaye nekku ci suñu xol bu ñu ko naree def rek dañ koy bàyyi ndax Serigne Touba radiyallahu anhu dañoo waxoon ne man talaba
ridwanul wara bi suxti rabbihi fa xumrun sokara képp koo xam te ne bii yaa ngi sàkku ngërëmul doomu aadama te la nga koy sàkkoo doon lu naqari suñu borom na nga xam ne dof bu gëmmentu nga te fa suñu yeneen dof bu gëmmentu nekk dof bu gëmmentu njabarug seen bu fataa gi ñenn ñi fi lañ ñëw nañ ci bëccëg bi ñenn ñi ñëw nañ léegi ci ngoon waaye ñenn ñu ñëw nañ ñoo ngi ci biir baas bi soxna yi it ñëw nañ ndax maa ngi fi gis soxna May ak ñoom soxna Abi ak soxna Mbeen ñoom ak ñi nga xamante ne bi ñoom lañ seqal kër gi ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak sëñ Fallu bisam bii nga xamante ne bi ñun li tax mu xaw a metti dañoo fas yéene di teew ci guddi gi ndax ñun ñëpp mënoon nañoo teew ci bëccëg bi waaye dafa rafet bu ñuy teewee ci bëccëg bi ñii teew ci guddi gi li may libbét bëccëg bi dama mujj ne xaaral ma tàlli tuuti ngir bu guddee ma mën a fanaan ca baas ba te li may fanaan ci baas néew na lool bañ naa ko ba wax maanaam suba bi ma war a jàng suba sax mi ngi nii ma doon jàng léegi ngir bëgg bu ma ci fanaanee bu ma xëyee mën a dal te loolu yàlla ko bokk doog ma ko waral Mbàkke dolli la góorgóorlu dolli la jàpp nit ñi kat kenn moomu leen ñii kenn koo xamante ne bi am noso lañ jàpp andi la fii amu fi te ndox mi bari na ci dëkk bi tàngoor bi bari na te fii naqari naa ñëw kenn ku nekk fas nga am nga pas-pas ex ba jox la loxo yëgal na leen sa bis bi bisama kon lii li ko andi gën cee jàpp ba mu gën a jëm ci kanam kenn ku ne xam na ne gën naa jëm ci kanam waaye ñoo ngi ñaan yàlla na gën a jëm ci kanam Cheikh Abdou Fatah yàgg cee teew moo ko rakkam yu baax yi ak mbokkam yu baax yi waaye sëñ Ahmadou Badawi mii yàgg a teewal Cheikh Abdou Fatah ñu yàgg koo ànd ak ñoom sëñ Lamine ak sëñ Chouaib ak bokki jullee ak bokki taalibe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa xayri xalqillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa mawala. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sëriñ Ahmadou Mbacké Yaram ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal ci sa kër di sant yàlla bu baax subhanahu wa taala mi nga xam ne diir bi ñuy wax ne moom la ñuy def cant gi ak la ko jiitu lépp ci kàttanam ak mbaaxam la te am ñu bari ñoo xam ne bañ ko tàmbalee ba léegi ñu am na ñuy dem am na ñuy wéradi am na ñuy nekk ci te yoo xam noonu ko bàyyi waaye ci kàttanam mu mbaaxam mu bàyyi ñu fi ñuy dund defal nu ak wér defal nu ñu tal ko ba teewe ko ñoo ngi koy sant bu baax di julli ci kamu tànn yónni ko ci mbindeefam yëpp alayhi salaatu wasalaam di salaatu sunu kóolute ak sunu yaakaar ci Mawlaana Cheikh Ahmad al Xadim alayhi ridwanullahi taala baaxil Xadim sëriñ bi xam naa dañ ma jéggal tuuti rek lu mel ne li sëñ Xaadim doon wax dama ci am man mii ak it jataay bi yàgg gu mu yàgg te man ñemewuma samay kilif sama bokki taalibe bi sax ñemewuma leen waxuma ak kilifa yi ndax ba ñu xëyee ba léegi wala lu jiitu ba ñu xëyee ba léegi ñu ngi ci bis bi am ci ñoo xam ne fi lañu yoon toggoo fi ay xat-xat ak coono ak tàngaay yu bare bari bu ñëwee ci baas bi jataay bi yàgg rek day fekk ne liggéey bi moo demee noonu waaye bu ñu sañoon ku nekk da ngay am sa féexug bopp goo xam ne kenn du la ci déranger kon nag lu fi nekk ci ay xat-xat ak i métti rek ñu ngi koy jéggulu ñëpp dañuy tàmbul rek wax ji ci sant suñu kilifa yu baax yi ndax daa mel ne suñ digganteeg yéen fi mu nekk nii ak cant rek moo ci des ndax li ñu mënoon ñun mooy ni sa sant sëñ Fallu wutal ko bis yëgle ko waaye teewaay nag ku nekk moom sa sañ-sañu bopp la kon nag képp ku bàyyi la nga doon def ñëw fokk ko ak ñun rek ameel nañ la ak cant gi nag ñoo ngi ci jiital kilifa yoonu murid yépp Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg loolu te amuk wér yàlla na ko yàlla defal yéeneem yëpp yi mu yéene ci liggéeyal ko sëriñ bi ci dëkk bi ak ci yoon bi yàlla na àggale yëpp te ñu ànd koog moom yabal na fi sëñ Muntaxa moom sëñ Mourou Bousso ak sëñ jiirum sëñ Basiru
noonu it la ñuy sant sëñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy toog jataayu Cheikh Mamadou Fadal yabal na fi ku ñuy wax Alhaaji Diop ak Abo Mbeng ak Abo Sow moom it ñu ngi ko ñaanal bu baax yàlla yàggal ko fi te wéral ko sëñ Basiiru yabal na fi waa këram yëpp sëñ Abdul Fatah xëy si na fi ci suba moom ku ko xam-xam ni mu demee ci sëñ Fallou xam ne kër gi budul woon këram it mu am ca taxawaay bi mu am ñoo ngi koy sant bu baax ñi ñaan yàlla yàggal ko fi moom it te wéral ko sëñ Mourtala mu sëñ Fallou it ñëw na fi sëñ Cheikh Oumy sëñ Ahmadou Rifaa yi ak sëñ Abibou mën naa ne daanaka fi lañ yendu sëñ Cheikhouna mu sëñ Fallou ñëw na fi ak sëñ Cheikh Ibra sëñ Aliou it mu sëñ Fallou yónnee na fi ay ndaw sëñ Fallou jiite ko doomam ak sëñ Cheikhouna sëñ Moussa mu sëñ Abdoul Khadir yónnee na fi ay ndaw ak sëñ Sidi mu sëñ Abdoul Khadir sëñ Mountakha mu sëñ Mourtala ñëw na fi sëñ Jili mu sëñ Moussa Fadilou ñëw na fi sëñ Moussa mu sëñ Alaaji Baara ñëw na fi sëñ Moustapha mu sëñ Basiru ak sëñ Galas Ndindi ñoom it ñëw na fi ba noppi ci ngoon gi waa kër sëñ Bas yëpp mën naa ñu ci bari ñu ngi woon ci tànt bi ànd ak ñun liggéey bi sëñ Galas Kaltu mu Alaaji Baara moom it ñëw na sëñ Cheikh Jorel mu sëñ Cheikh Coro ak sëñ Alaaji Rakam ñoom it ñëw nañu fi sëñ Basiru Mbàkke mu sëñ Ahmed Baara ak sëñ Alaaji Rakam ñoom itamit ñëw nañu fi sëñ Basiru mu sëñ Xaadim Awa ba noonu sëñ Saliou Bousso mu sëñ Abdul Wudud Bousso ak sëñ Mourtala Lo ñoom it ñëw nañu fi suñu rakk ñu ñuy wax Cheikh Coro Mbàkke mu sëñ Alaaji gën a siiw ci député gi moom it ñëw na fi waaye ñun nag la ñu booleeg moom jiitu na député gi boole googee nag lañ jàpp ci moom moom it moom la jàpp ci ñun muy diggante maam ya ak waajur ya am na taxawaay bu matub taxawaay ci ñun waxtu wu nekk waaye am na ko ci bis bi sëñ Abdul Fatah mu sëñ Baara mii ñu toog ak sëñ Galas mi naan sëñ Galas Seck sëñ Cheikhouna Ridis ñëwoon na fi ak waa kër sëñ Abdourahmane ci njutul waa kër sëñ Modou Mbàkke sëñ Rahmane ci njutul sëñ Abdourahmane sëñ Abdou Rassaq moom sëñ Moussa Massamba sëñ Galas moom sëñ Khalil sëñ Galas moom sëñ Abdou Lahad sëñ Moussa mu sëñ Mamor ak mbooleem daayira sëti sëñ Fallou yi bu ma waxee daayira sëti sëñ Fallou rek ëmbaale na ñëpp ndax ñi ma doon lim am na ci ñoo xam ne ci daayira boobu lañ bokk ci ndiwitul sëñ Cheikh Thiolle ak sëñ Abdourahmane Fall Cheikh Fallou mu sëñ Abdoul Aziz mi ngi toog ci jataay bi sëñ Abdoulaye Bousso mu sëñ Thierno Sowalo sëñ Cheikh Abdou Bousso ak sëñ Abdou Lahad meneen mu sëñ Alaaji Bousso Tamba ak sëñ Abdou Lahad Bousso Moutalib ak sëñ Fallou mu sëñ Maodo Ajara sëñ Galas sëñ Cheikh Ajara sëñ Amdi ak sëñ Abdou Lahad Bousso mi naan sëñ Abdou Lahad Maasta ñu teew fi teewaaleel fi Moukhaddamatoul Khidma ndax ñoom fuñ dem mbootaay googu lañ fay représenté waa kër sëñ Fallou yu jigéen ñi soxna Mbenn Sof yi teew na fi ak soxna Maam Bousso soxna moom sëñ Abdoul Khadir soxna Maam Say yónni na fi doomam sëñ Yusu soxna Mbenn Baara mu Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne moom la ñu waroon jiital sax ndax ñu bari ñu tudd fii moo leen mag mooy ki sëñ Abdourahmane doon wax léegi moom lañ dëkkal fii ci koñ bi mu doon mag moo xam ne bokk ci Sëñ Tuubaa rek doy na waaye mag mu amug woyof la amug ñeewante ci njaboot gépp di leen nemmeeku waxtu wu nekk ñoo ngi koy siyaar bu baax di ko ndokkeel bu baax ci bis bi ndax ñoo ko bokk di ko ñaanal mu yàgg fi te wér soxna Mbeen yi yu sëñ Modou Bousso Dieng ñaari soxna Mbeen yëpp ñëw nañu soxna Maawa Cooga ak soxna Maam Mati mu sëñ Fallou yebal na fi doomu Maam Marème yaakaar naa mi ngi ci tànt bi maa ngi sant ñi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi ñuy samay bokk muy ka ci jiitu di sëñ Lamine Mbacke xam naa guddik jataay bi ak kilifa yi ak li ma ko waxee léegi mooy tax détails yi du ma ko mën waaye daal ñii lu ngeen gis ci bis bi lu ci jag wala mu rafet ci wala muy luñ mën a nettali ñoom la man daal fi mu ne daanaka dañ ma cee seexal daanaka moom daal defatuma ci dara lépp ñoom ñoo koy def sëñ Lamine sëñ Chouaïbou sëñ Mourou mu sëñ Cheikh Oumy sëñ Saliou sëñ Baye Galas sama rakk Moussa Ndoye Diagne sëñ Mourou Mamoud Niang sëñ Cheikh naa mu Alaaji Sëriñ Tàkko Baye Cheikh Thioro mu sëñ Cheikh Oumy sëñ Cheikh Gaawaan ak suñ mbokk soxna yi soxna Maymouna soxna Maam Jaara soxna Faati Galas mi ma dëkkal fii ci kër gi ak soxna Musli mi dëkk ak sëñ Saliou soxna Alimatu Jaxate ak sëñ Galas Mbay mu fekkam Njaay
ñooñu ñoo coordonné bis bi ànd ko waa daayira bi xam naa waa daayira bi danañ ci agsi ñu ngi sant it soxna Ndey Njaay mi nga xam ne mooy suñu waajur te ànd ak ñun ci ak taalibe sant ma ko en tant que waajur ndax loolu day xaw a xat waaye dama koy sant en tant que magum taalibe bi moo xam ne liggéey bi bañ ko tàmbalee ba léegi waxtu wu nekk lépp lu mu xam ci lu koy jagal ma nga ca donte loolu devoir am la waaye defu ko ci ne may sa waajur da koy def ngir ne maamam ya borom Tuubaa moo leen boole woon ak Sëñ Fallu moom muy dem ba am sensu am lu bokk ci kër Sëñ Fallu ak soxna Ndey Jaañ mi nga xam ne mooy rakkam te saa yu jógee songu liggéey bi mu wéttali ko ca ba fi may waxee mën naa ne ku xool di nga leen gis wala ñu ngi dégg suñu kàddu sama mag bu jigéen ku ñuy wax soxna Aji Njaay nga xam ne moom it taxawaay boobu la am ak soxna Jàll Mbaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàññu di saytu xéwal yi di sant ñi nga xam ne ñoo doon wax fii léegi mooy sëñ Saliou Ñang mi nga xam ne moo yore micro yi sëñ Alaaji Njaay mu sëriñ Cheikh nen bi sëñ Malick Sall mi doon jàng sëñ Moussa Seck ak suñ Baye Fall bu baax mu jël kàddu gi léegi sëñ Maam Cheikh Fall ñu ngi leen di sant bu baax kàddu yi ngeen fi jotali yëpp jot na rafet na macha allah kenn muñu fi doon dara ñi ngi sant it ñi nga xam ne ñoo yor wàllu siiwal gi ndax bis bi bañ ko jàppee léegi àgg naa ci ne sëñ Modou ñoom ñi nga xam ne ñoo yore woon liggéey bi fi mu ne nii moom ku ne ma yaay tànn noo ko bëgg a yéege waaye bu dee yëg rek moom ñëpp yëg nañ ko te loolu bu amee yéen la ñu ngi leen di sant bu baax tàmbali ci RTS bu Dakar RFM Lam Fall FM Rafa TV ak Mortala Fall mention spéciale ku gis tànt bi ak taxawaay yeeg montage vidéo yi mu def ak décoration yi xam ne ku bëgg li muy def la Tawfekh Production Guédé TV ak Gabon Production Focus Events léeg-léeg nag lu am sama mbokk yoo xam ne dañu am problème wax ko ak gannaaw yàlla dimbali ma jàll naa ci ba jàll rek lu jar ma koy baamuwaat cadde photographe Kamal Baye Darou ñoom it ñu ngi ci liggéey bi ànd ko ak ñun ñu ngi leen di sant bu baax a baax Kawsara Fall Guédé TV wax nañ ko waaw ak Kawsara Fall ak nag ñi nga xam ne ñoom xëy na amuñu tur yuñ mën a wax waaye ñu ngi seeni téléphone ñoom ñëpp ñu ngi nii xam naa leen ñu ku ne mën maa tudd sa tur wane nañ ci bu baax sama diggante ak ñoom gis naa taxawaay yi ngeen ci def yëpp ci ñoom gis naa taxawaay yi ñu ci def bokk nañ ci ñu ko gën a siiwal yàlla na leen yàlla defal tawfeex ci li ngeen def te musal leen ci aw ayam ndax li ngeen nekk nii lu dangereux la waaye nag da ngeen ciy góorgóorlu ci wattandiku danger yi rek muslu moom moom moytu ñooy ànd looy muslu te moytuwoo ko mucc ca du la yomb kon nag ngeen muslu ko te moytu ko waa kër sëñ Abdul Fatah ñoom ñooy borom bés bi ni ko sëñ Xaadim doon waxee léegi man seen baay mooy sama sëriñ moom waxuma jur gi waaye moom laa tànn jébbalu ci moom dama am bis ma dikk ne ko dama bëgg a jébbalu ma ne may ba nga jébbaloo yàgg na ma ne ko waaye dama fàttaliku wut fu ma ko mas a waxe moo tax dama bëgg ñëw jox la sama bopp ma ne bisimilah ñoom ñii li tax ma bëgg leen mooy fi mu ne ku ci yàlla defal teraanga juróomi lu teraanga jar maanaam toll am na ñoo xam ne duñ ko xam dañ naan doomu Sëñ Abdou Fatah ji nekk bërëb sàngam rek lu ñu leen wax rek day delluwaat Sëñ Abdou Fatah moo tax lu baax lu rafet laal leen yéen mara deytaali wax na yasubilaay bu ab sawaan amoon it faaw ñu tudd ci seen waajur te ni fi ma toll ci seen waajur mayu maam benn gis-gis bu may am ci kenn ku laal ci moom waxuma ak nag njabootu boppam ngoo xam ne ci moom lañ jógee sëñ bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax ñu baax ngeen ñu neex a mbokku ngeen li ngeen def nii mooy li ma jiitaloon léegi rek bu leen neexoon ngeen bañ koo ànd ak man te du tey ñu bokk liñ bokk bu leen neexoon it ànd mi ngeen desal ci lu leen neex dugal ci as lëf téye la ci des waaye defu leen ko da ngeen koo ànd ak man ci tàmbali ba ci jeexal ba Cheikh Mamadou Lamine sëñ Galas moom ak sëñ Xaadim mi doon wax léegi sëñ Jiil sëñ Galas mi naan parisien soxna Baali ñoom soxna Nday Ami soxna Nday Ummi mboolem ñëpp rek ñëpp amul kenn koo xam ne bés bi jàpp na ne man maa ko moom
ñoom ñëpp dañoo xam ne ñoo ko bokk ñu taxaw ca taxawaay bu rafet maa ngi leen sant bu baax te ñaan seen maam mi nga xam ne moom la ñuy defal bi sëñ mu sàmm leen dëgëral leen defal leen ak wér te may leen ci xéewal yi ñu koy liggéeyal ci barkeb sëñ Tuubaa. daayira xidmatu Cheikh Mamadou Fadal bi nga xam ne nag ñooy daayira bi nga xam ne dégg naa keroog ci benn émission bu ñu doon def ñuy laaj ba xam daayira bi màggal gi lu njëkk a sosu waaye ñoo ànd naka jekk ñoo ko mos a ànd màggal gi biñ ko dekkalaatee wax naa fi ba tàyyi ne biñ koy njëkk a def boobu man dalaguma sax jàng alxuraan ay dongo yu nekkoon ci suñu kër nga xam ne kër ga dafa doon na daara ñoom ñoo ko def ñaari at sëñ bi ne nañ ko bàyyi ndax dafa teel bis ba yàlla dogalee muy dekkiwaat àllarba ci ngoon lañ jàng ba wàcc rek ne nañ def am ngont ñu def ngont moom mu réussir lool ca ngont moomee lañ sosé daayira bi ba at ma dellusi lañ ci lañ tàmm def màggal gi ba fii ñu toog daayira boobu bi nag naka jekk ñoo ma koy ànd waaye seen taxawaay ñoom it dara desu ci lépp luñ mën def nañ ko ci ba fu màgg rek ñoo ko faagale jëwriñ ji mooy sëñ Abdou Fatah Ndiaye ak sëñ Madou Mbaw ci góor ñi ku ñu wax soxna Mariama Gueye Fatma Sène ak Mame Boussa Dem ñoo jiite jigéen ñi waaye ñu ngi leen sant di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal liggéey dëkkandoo yi ñu ngi leen sant bu baax ndax bu ñu xataloon fii wala bu ñu xatalit bu ñu jàppoon seenu ñaabar ci ñun màggal gi lu mu neex deex guub yi dina des li naan guub faaw mu am ci loo xam ne waroon naa ñëw te ñëwut kon nag ñoom def nañ ci seenu saf-safal ñu ngi leen ci sant bu baax a baax yàlla na leen yàlla fay yàgg naa ko wax bu ñëwee sos bis bi fii ñoom it dañoo daal di sos ay daayira yoo xam ne dañ koy àndee ak ñun daayira yooyu ba démb rek ñëw nañ fi ñoom ñëpp indi ko ña ko jiitu mooy ku ñuy wax soxna Mati Dieng soxna maam Jaara Kan soxna maam Jaara Ñang soxna Gañ Siri Jaw ak soxna Faati Wadd ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ boot ci daayira yooyu ñu ngi leen sant ñoom ñëpp di sant mi ngi ñi nga xam ne tamit ñoo dalal gan ñi ñu mel ñoom soxna Ndey Faatu Géeg soxna Ndey Njaay ak Sëriñ Njaay jànkat ak mbooleem daal koo xam ne nit ñaa ngi woon sa kër nga di leen toppatoo xëy na ñu déranger la may nañu yàqal la dara wala ñu tooñ la wala nangam waaye lépp xooluñu ko waxtu bu nekk ñoom sax ñooy ñëw ne nañ fexe ba kër gi na am ay gan ci màggal nga xam ne loolu ak cawarte la waaye bëgg liggéey Sëriñ Tuubaa moo tax ñu di ko def ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di ko seeral Sëriñ Ahmad bi nga xam ne mooy kilifa gi ñi ngi sant ak di nuyu ak di siyaar ak di jaajëfal bu baax Sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di xalifa kër Cheikh Assane Fall bés bii soxna Kunta Mbàkke lañ ko jagleel waaye ba mu tàmboolee ba léegi ñu ngi ciy dégg turu Sëriñ Amdi Xadi kon day mel ne bàyyeewu ko soxna Nogay te gannaaw mooy kilifa ga cant yi ci moom lay tàmbalee ñu ngi koy sant bu baax di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo ko fi teewal teewaay bi rafet na lool macha allah soxna Nogay it ñu ngi koy sant bu baax ndax keroog ba ñu fa demee yëgal ko bis bi mboolem kuñ ko mas a tudde ci waa kër Sëriñ Fallu yi dama lay wax ne la la ca war mooy bu bis baa nga wut ay ndaw yu la fa teewal ak wut ku xam ca kañ ko tudde dara ku ca mën a wax leneen li ci des moom benn warteef amoo ko ci waaye nag waxoon naa fii daaw ne ni Sëriñ Fallu bëggee Sëriñ Tuubaa njabootu Sëriñ Fallu gi noonu lañu bëggee Sëriñ Fallu noonu lañu bëggee seen waajur yi ñu boole Sëriñ Fallu moo tax kuñ ko ci tudde rek faaw njaboot dañu toggoo ci coono yoo xam ne buñ ko deful ngir bés bi def ko ngir ka leen boole ci sëñ bi tam jaral leen ko moom it na ñëpp daan def na ko ñoo ngi koy sant bu baax sëñ Ahma Mbakke ñi ngi yeesal cofeel gi dox suñu diggante di yeesal taalibe gi dox suñu diggante di yeesal dénk gi la sëñ Abdou Fatah dénk bis bii nga xam ne loolu ab tànn la boo xam ne moo ñu ko tànnal te tànn la boo xam ne bu ñu doon tànnal suñu bopp mënuñoo tànn bu nu ko dàqal ñu ngi lay sant bu baax la ñaanal nga àggale sa yéene yëpp ak sa naal yëpp te ànd kook sa mag yeeg sa kilifa yu baax yëpp ñu ngi sant bu baax a baax xanaa daaneel kàddu yi rek ci mbokki taalibe yi gone yi nga xam ne ñoom lañ àndal di góorgóorlu ci jéem a xeeñtu lu baax
jéem a góorgóorlu ci di liggéeyal sëriñ bi. waxoon naa fii daaw ne leen ñu bari ñu ngi tàmbalee dugg ci àdduna commencé am ak njaboot nañ fexe ba nañu woon xale yi comportement yu ñu mën a roy ndax boo nekkee ak sa doom mu doon gone nga naan xale la mi ngi lay bàyyi xel ci lépp looy def wala lépp looy wax boo ko bàyyiwul xel nag yow bis da nga def wala nga wax loo xam ne bu ko soo dem defee nga dóor ko wala nga ne fu mu déggee lii fekk na ci yow la ko dégg te yëgoo kon nag loolu nañ ci bàyyi war xel bu baax gën a góorgóorlu waat nag ci jaamu yàlla waxoon naa leen ko bëkki démb jaamu yàlla la ci dara gën jiituwu ca fonk waxtu yi julli yi ab murit day góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax bala ngaa doon murit da ngay doon ab jullit kon nag nañu góorgóorlu bu baax ci fonk waxtu yi julli yi góorgóorlu lu baax ci sàmm suñu diggante ak sëriñ bi sàmm suñu diggante ak njaboot gi sàmm suñu diggante ak sunu bokk yi doon naa misaal léegi man àdduna fii na dafa mel ne circulation rek boo te yëpp départ bu ñu toppante ku ne da nga àgg te problème du am waaye suñu jógee rek ku nekk daal di bëgg si jël sa yoonu bopp blocage lay am kenn dootu dem te suñu yoon wii nag dafa am na ko mag ña nosee ka ko moom te sos ko dafa am na mu ko nosee mooy toppante gis nga li sëñ bi wax léegi ne ñun ba àdduna tukki ay jaam la ñu doon jaami sëñ Tuubaa la ñu doon nga xam ne ñoom loolu moom amatuñ ci lu ñuy laam-laamee noonu yi nag lañu war a def ñun ñëpp ci suñu digg ak sëñ bi kenn ku nekk fexe ba àdduna naago ne yow mënatuma ci yow dara waaye li fi yaa ngi dengi yàgg naa wax fii ne ab murit saa yu dee xelaat ci xelam ne su ma sëñ bi diggale nangam du ma ko def rek ak muritam des na waxuma nga koy tudd ci saw làmmiñ waaye soo xalaatee ne nangam moom su ma ko sëñ bi digaloon du ma ko def rek doonu gu ab murit kon nag gone yi nga xam ne ñoom laay waxal nañ bàyyi xel loolu xam ne kat sëñ bi ñii muy sàmm loo war may gënuñoo doon ay murit gënuñoo bëgg sëñ Tuubaa waaye nag la naqari sëñ bi ba muy wut ko saafaraal loolu war nañ ko waxtaanee bu baax a baax man de maa ngi góorgóorlu ci sama bopp di soññaat sama bopp waaye di soññ ñi nga xam ne ku ci amoon jafe-jafe man ngay woo nañ fexe ba yooyu bu ñu ci kenn gis bu ñu ci kenn dégg man kat am na ci yoo xam ne ku ma ci woo da nga mere ndax wax dëgg yàlla am naa kersak ñu ne ma ñëwal ci sa mbokkum taalibe mi ma ñëw laaj lu mu def ñu ne ma la sëñ bi doon tere la def loolu moom wax dëgg yàlla am naa ci kersa donte nag yàlla boole nañu ak ñoom ba mënuñu tàggoo ak yéen fu ngeen mën a nekk danañ leen fekk jëm leen a dimbale ndax ndimbal rek moo ñu boole ak yéen ci ndimbalu sëñ Tuubaa nañ góorgóorlu ba lañ leen di dimbalee bu mu doon lu sëñ bi tere ñu fexe balaa ñii di sàmm war ma yi bu ñu boole ci ñi ñuy sàmm nañ bokk ci sàmm yi sàmm war ma yi waaye buñ bokk ci ñoom ñi ñuy sàmm ak ñi ñuy delloo si sëñ bi Mbàkke ñu ngi yeesalaat bu baax lañ daan wax rek ñun ay murit lañ yoo xam ne sunu murit duñ ci dellu ginnaaw mukk faatu dem fu ne def suñu borom moo nu gënal doon leneen lu dut murit kon nag ñu ngi yeesalaat suñu kóolite googu yi ak suñu yaakaar jooju ak suñu njëbbal gi ñu doxal suñu diggal gi Sëñ Tuubaa di ko jaarale ci yow mii nga xam ne daa fi nekk yàgg naa la wax fii ne la ñun man ngeen ñoo naagu fas yéene lépp loo xam ne lu ngeen bëgg la luñ ca mën dañ ko def lépp loo xam ne lu ngeen di tere la luñ ko mën a daw dañ ko daw xam naa jàmbaar nag aggut ci mën a matali ndigal yëpp wala wattandi ko tere yëpp ak jàmbaar aggu ci waaye daal ñu ngi leen di bàyyi xel waxtu bu nekk ci ne yéene suñu kilifa te fas nañ yéene fu ngeen tegee seen tànk ñu teg fa suñu tànk sëñ Maam Moor radiyallahu anhu su ma masaana dem sëñ Abdou Fatah ba mu jàpp bés bi moom laa koy njëkk a wax ndax loolu dafa am déy bi ñu ma déyoon ci diggam ak sëñ bi moo tax ma ci daan doxee noonu waaye saa yi ma ko waxee danaan ma fexeel ba alxuraan dina bari ren nag battre nañ record bi lu ñu fa mas a jàng ci alxuraan rek lu ñu am ci ay lim ren moo ko ëpp lim yëpp dajeegul waaye li ma yor ci kayit bi nii 266 kamil la nga xam ne bañ gàmmoo ba léegi ñu ngi jàng am nañ 266 moom moo teew ci sama loxo waaye liñ jàng ci kër gi tey ak ñeneen ñi ma waxoon ne danañ jàng te jotaatu leen ba xam jàng nañ wala léegi bokkuñu ci kon nag loolu lii ñu defe ko ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi def ko ngir jëmi Sëñ Tuubaa lii adduna bépp xaj nañ ci waxuma la ak murid yi waxuma la ak ñi ñu teew ci màggal gi yàlla na yàlla faj suñu aajo yëpp yàlla nañ fi teewaat ay déwén yu bari ñi bëgg xaalis ñaa leen ko yàlla may ñi bëgg ay soxna kër ak oto yu rafet yàlla na leen ko yàlla may soxna yi bëgg borom kër yi yàlla na leen ko yàlla may te lam leen di may mu doon seen njiglaay nag bañ a doon luy ànd ak benn ay yàlla mën na ko ci mbaaxu Sëñ Tuubaa mën na ko ci yërmande Sëñ Fallu yàlla na ko yàlla defal jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah